dama ne ko jaaxle woo leen de bu leen demati fenn nag di wëri ku leen defaral flocage wala tableau mural ak et cetera kon diwaanu Ndiayène Sirakh li may bëgg a wax yéen a ko moom Bour graphiste dafa ñëw bëgg leen tege coono yi ngeen daa jànkoonteel yépp nag mu ànd ci ak Ousmane Gningue Mbaye Gadiaga ma ne xale yi lan ngi di présenté waa diwaanu Ndiayène Sirakh Ousmane ni ma Goris création da leen a ubbil place bu mag a mag lépp lu nga soxla ci wàllum impôt waa kër Serigne Sam Mbaye pour mieux répondre à vos besoins nous avons élargi notre gamme d'offres afin de vous accompagner dans tous vos projets créatifs et professionnels. Des impressions de haute précision pour tous vos documents. Photocopie, un service rapide et efficace pour vos besoins et de production. Sérigraphie, personnalisez vos textiles et objets avec nos impressions sérigraphiques. Flocage idéal pour les vêtements. Nous vous offrons une flocage de qualité supérieure. Tableau miroir, créez des ambiances uniques et inspirantes pour vos espaces. Plastification, photocopie, sérigraphie, flocage, tableau miroir, plastification, vente fourniture scolaire, accessoires téléphone, impression sur tout support de communication. Kon lii lépp am na ci Ndiayène Sirakh léegi dama ne gaawal jëlal ma yi numéro 77 725 63 43 wala 78 292 63 46 wala 78 279 85 34 ma ne xale Ndiayène Sirakh lu bees ñu ne sérigraphiste fii si Ndiayène Sirakh lu xew gullu nan leen ko gullu ba ci Bour graphiste ñii ñooy waa kër Serigne Sam Mbaye pour vos espaces plastification protégez vos documents avec notre service de plastification mais aussi avec l'ouverture scolaire bi da leen proposer ay fourniture scolaire yu mucc ayib ba tey ay accessoires pour téléphone andil nañ leen ko kon nag dama ne ko diwaanu Ndiayène Sirakh fii la mburu mi tàngee venez nous rendre visite et découvrir des offres exceptionnelles lors de notre inauguration la qualité fait la différence ñi ñooy waa kër Serigne Sam Mbaye